tur bi naka la. Modou Diop. Modou lan moo nekkoon seen problème ñu ngi fan ak lan moo nekkoon seen problème. waaw fii ñu ngi nekk Birane ñu gën kaa xam si garage Sëñ Mourtala. quartier Sëñ Mourtala. léegi nag mooy route bi nga xam ne mooy jàpp ñaari bëna dem si kaw boo xoolee dañ faa def benn route ab tali si gàttal depuis 2007 boo xoolee première erreur mooy defoon nañ fa ay puits d'infiltration puits d'infiltration wartu dugg si biir ab ville rawatina ab quartier. mais boo xoolee puits ni nga ko raccordé dafa dugg si biir dëkkuwaay yi te boo xoolee tamit pente bi ñaari pente la war a doon li def benn pente boo xam dafa jëm biir garage quartier garage Sëñ Mourtala loolu nag bi ñu ko remarqué ñu xool inondation yi saa su amee ñu ëpp luñ si loru te li tax ñuy loru mooy ndox mi nga xam ne day daw topp tali bi te pente bi baaxul parce que kenn du sa gis ab pente ñu koy def ñu daw di dugg si ay dëkkuwaay te am na foo xam ne sax moo gën a génn dëkk bi te yaakaar naa pente bi bu tali bi gënoon a jóg pente bi gën a jóg aussi dan amaana ndox bu dee wàcc fii te erreur bi mooy ñu def benn pente te ñaari pente la waroon doon loolu nag moo waral ñi biñ gisee ne pente bii nii moo leen di jox ndox te mooy entrée bi nga xam ne li muy dugal si ndox dafa ëpp dayoo moo taxoon nag ñu décidé parce que kenn baariwul ak route am mbedd lan sakk te mbedd bi lu tax ñu sakk ko mooy doy dugal ndox boo xoolee daaw ñu si ëpp màggale wuñ fi toog nan ba après 2 mois ñu doog a ñëw loolu nag bi ñu defee remarque bi ñu yaakaar ne lan mooy solution mooy ñu baare fii bi ñu ko baaree fii entre civil ak civil la civil wóor ta baare civil wóor ta dindi te boo xoolee fii boo gisee tamit affaire hiérarchie la kenn ku ne am na plus supérieur lii doon yoon foofu ñun ñëpp ñoo dëkk fii li gënoon a rafet mooy danoo waroon na taaw waxtaan wut solution. est-ce que avant ngeen koy baare dem ngeen ci autorité bi mu mel ne maire wala kilifa dëkk bi pour informer leen. mais loolu def nañ ko depuis l'année dernière quoi. daaw si gàttal daaw dem nañ fa rent bi demaan na ko mais dañoo gis ne amul suivi quoi. lan la leen waa maire wax gis ngeen laat ka lan la leen wax. non li ñu waxoon mooy dafa waxoon ne moom daf ñuy yónnee 10 camions pour ñu def ko comme nii ndax moom mënu fee ñëw dem nañ ci chef de village bi Touba Mosquée bi lañ njëkk a sëñ Mamadou Diakhaté ci ko fi nekk dem ci Touba waa Touba ci kanam ñëpp ñu dem fa mais biñu demee dañ nañ dañu yónnee 10 camions ci ñu xool mbedd yi dugal ndox mi ñu baare ko ñëwuñ ba ñëpp di ko defal seen bopp ñun ñu defal ko suñu bopp lii ñoo ko cotisé pour defal ko suñu bopp waa koñ def ko pour sëkk ko baare wuñ mbedd mi ndox mi la ñuy baare fii daaw téeméeri kër ak ñeent ñoo fi génn ci kër yi ci koñ bi bagage yi yàq moom li maa léwu moo tax ren nag dafa am na ñaata kër la fi ndox mi jëlagun président ren moom li fi ndox mi jël wax dëgg yàlla limagum xamaguñ wàññeeguñ ko te si seen koñ bi daawul inondé avant tali bi wala avant tali bi noonu mosu ñoo génn avant tali bi daawuñu inondé waaw mais tali bi amee lañ commencé bi ngeen ko sakkee ñan ngeen ci joteel ak ñan ngeen jàppante bi ñu ko sakkee waa koñ bële nga xam ne ñoom benn kër génnagul ndox ma dafa taa rek ñoo ñëw si ñun ne ñu da ngeen koy génni ndax daf ñuy baare ak tali bii mu baare moo tax ñu ne daf ñuy baare même tey jii buñ ko dindi woon li des ci ngoon si téeméeri kër yooyu ak ñeent danañ génnaat te fi mu toll nii li génn xam naa bu matee 40 ci la yem nii ak gul foofu mën ngaa revenir si jàmmaarloo yi fi amoon tey ci suba waaw non loolu moom damaa génnoon moo tax fekk comme fi fekk waaw sëñ bi tur bi naka la waaw Abdou Karim waaw jàmmaarloo bi nu mu demee woon waaw jàmmaarloo man sama kër la ma fekk mais dañ maa woo ma ñëw mais ma ñëw wax dëgg yàlla waa koñ bi ñoom ñëpp laa yemoon ndax ñun fi lañ juddoo fi lañ yoru dañu dem leen ci diggalante man ma diggee mooy li ma doon def mooy arrangé mais dama arrangé affaire yi tëma xamut ma dem toog mais ci gàttal daal moom xam naa ne waa koñ bi moom am na ñu fi gaañ ñoom na xam ne ñëpp ne am na ñu fi gaañoon waaye man gisaguma leen waaye li wér te wóor daal mooy ñoom ñoo dikk fii ñoo taxaw ne dañuy di saabu bi par force seen koñ lañ jóge te ñoom bokkuñu sax chef de quartier ngeen sànni ñoom Moussa Gueye mooy seen chef de quartier ñu seen jom mooy seen chef de quartier kon ñoom amuñu damaa jàpp quartier bële nu mu tudd ak bii nu mu tudd quartier bële moom kër ñang la bokk fii ñaari pon la Touba Mosquée sëñ Mourtala moo ko moom moo fi teg ku ñuy wax Baye Seydou waaw yéen léegi réellement lan ngeen bëgg ak kan ngeen di woo appel liñ bëgg kay mooy ñu arrangé ñu nekk jàmm parce que jàmm moo gën lépp ñun jàmm rek la ñu sàkk ndox mi it kan ngeen ci interpellé président wala maire yi wala kan ku ñu ci mën a dimbali am na yaakaar ci képp koo xam si ne am na ci jàpp rek ñun xaaruñu kenn képp koo xam ne ku nekk civil sax te am xaalis mën nañu ci dimbali ñun ñu ngi ci woo ñëpp lañ ci yemal ñëpp lañ ci yaakaar loolu rek waaw dañoo ñëwoon fii ne dañuy defal fii kanam yóbbu ko marché Ngiraaneen waa Ngiraaneen taxaw ne loolu du am daaw biñ ci ñëwee maire taxaw na fii ñu baare tey taxaw na gis ndox mi ni muy duggee ci koñ mu ne dinañ ci wut solution
ba léegi bu yónnee wu wax nañ ko nag lii lépp fekkee moom yëg na ko mais waxuñu ci dara lii ñu ci bëgg nag mooy canal boo xam ne nii ndox mi fa lay dem ndox mi amul wutaluñ ko fu muy dem ci kër gi donc lañ lay dugg dañ koo war a wutal foo xam ne nii fa la ndox mi dem bu tawatee ñëpp nekk seen jàmm duñ xuloog ñee duñ xuloog ñee ndox mi fa muy départ dafa sori di ñëw fii xamoo lu la dal ci bopp xeer la wala yet wala la xeer la wala yet wala la moom moo ñëw ba ci ñun mu xamal ñu ne bu ñu nekk ci jàmm waaye yéen doole nekk ci jàmm loolu nag boo xoolee kenn xamul lu muy ñëw kenn xamul soxor la kenn xamul lan parce que fii place bi ndox la ndox mi day dem dañu bàyyi ndox mi mu dem léegi nag am nañ fi ay boo yoo xamante ni ñu ngi fii ci koñ bi booba léegi ñu ngi leen di calmer nee nañ ne guddi bu dañul tamit jaral na leen seen bakkan léegi nag kon loolu li ciy fexe mooy kilifa yi wax ci balaa loolu di am parce que fii ay responsable doon la fi nekk mais yéen dañ ci wax lii dañ mu deñ ndox mi jàll fa mu daan dem mu dem fa waaw loolu mooy kàddu yi mais yéen pardon une question lan moo tax que yéen bloqué leen seen koñ mais ngeen bëgg a bloqué koñ duñu bloqué mbedd yi kenn wurut a bloqué fenn di lor ñeneen ñun bu ñu bloqué am na ñeneen ñu lor duñ ko def parce que xam nañ àq ak yelleef duñu bloqué fii di lor ñeneen duñu ko def mais nag comme ñoom ñoo ñëw ba ci ñun nañu duñu ne ci jàmm waaye yéen doo leen ne ci jàmm loolu lan la mais ñoom nee nañ ndox mi fële la ñuy jóge seen koñ lay jóge di traversé xoolal fii naka jekk place ndox la naka jekk fii place ndox la ndox mi dafay jaar di dem day jaar fii di dem ba sori nekkul ne fii dong lay yem de parce que instant yi nii boo xoolee fii nii fees na dell la mais yéen ndax dem ngeen ci autorité yi ak ban appel ngeen di lancé ci autorité kon ci niñ war a dem ñëpp dem nañ ci ñoom chef de quartier bi ñu jógee nii mooy bu ngiraaneen bi Cheikh Diop bi ñu demee léegi nii li mu wax fa la jógee nii rek ñëw ci yow bi ñu demee nii léegi li mu wax mooy anduma ci tey anduma ci ëllëg damaa jàppoon ne sax din nañ comprendre nga lii la ñu wax woo na ñi mu war a woo ñëpp tur bi naka la waaw Abdou Gueye Touba